بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه lu jafe la ndax gis nga bi mu yéeg ni dafay dem ci xayb waaw xam nga escorte li ñu leen jëkk a wax mooy bu mu indaale esprit revendicatif mais bu leen ko faje xar baax na ngeen ko faje jikko te 15 minutes rekk a ci des pour ñu dindi ci moom esprit revendicatif parce que mi ngi ci yonent bi xamuloo ne am na lu mu bëgg te mi ngi war a jëm ci boromam mi ngi war a jóge ci shahada dem ci xay te esprit revendicatif a ngi ci moom te wax nañu ñi nga xam ni ñooy escorte bi ni leen na deñ te escorte bi ay psychologue a ngi ci ay psychanalyste a ngi ci lu nekk ngi ci ñoom ñu ni leen bu leen jëfandikoo xar baax ñu dal di déyoo dal di provoquer benn choc ci moom bu nga xam ni bu réagiroon négativement rek fa la mission bi di yem waaw fa la mission bi di yem parce que yonent bi nag c'est pas un syndicaliste yàlla itam c'est pas un chef d'entreprise waaw nature relation yi bokkul waaw loolu moo tax waaye mi'raj ascenseur la xam nga ñun ñooy wax laylatul isra wante waa xayb laylatul mi'raj la ñuy wax waaw loolu moo tax su ko defee ñu provoqué ci moom benn choc won ko ni ko sa capitale mooy Yasrib là automatiquement lu xolam di wax mais lu may doyee Yasrib lu ma koy doyee man Makka laa juddoo fa laa yaroo sama ruux miin ko sama xol miin ko samay bokk nekk fa Banu Hashim nekk fa Quraysh nekk fa ñu naan ma Yasrib mooy sa capitale lu may doyee Yasrib bu ko waxoon ci làmmiñam rek fa la yëpp di yàq mais waxu ko ci làmmiñam parce que bi muy laata réagir négativement lañ ko dogale indil ko histoire Isa ibn Maryam ak li ñu ko def ci àdduna ak li ñu def yaayam ci àdduna automatiquement muy xalaat Isa ba fàtte yëpp waaw parce que bu ñu provoqué ci yow benn choc bu la war a dofloo bu ñu bëggee nga wér dañuy indi choc bu ko ëpp doole moo lay faj mais ñu indil ko affaire Isa ibn Maryam mu dof complètement lu tax yàlla seetaan ko lu tax yàlla seetaan ko ñi doon fitnaal yaayam lu tax ñu fitnaal ko automatiquement mu nekk ci diggante boobu fàtte na Yasrib bu yàgg fàtte na ko bu yàgg ñu indil ko affaire Moussa ibn Imran yàlla nga wax ak moom ca doj wa yàlla nga wax ak moom ca doj wa mu ni mais lu tax yéegewu ko xanaa di wax ak moom ci doj yooyu la nekke ba fàtte lu Yasrib parce que Moussa dañu ko dund bu nëtax parce que ci budget Firawna la dunde te Firawna doon buur ba nga xam ni yaramam dafa nëtax te tànk yaramam di nëtax yàlla du wax ak moom parce que li mu doon lekk ba nëtax dafa xaram waaw loolu tax du wax ak moom mu nattu ko mu rëy nit parce que yàlla xikmaam noonu la mel sagesse mu nattu ko mu rëy nit te Moussa dafa dëgër fit mën na rëy junni nit du ko yëg mais borom bi directement la adressé ci conscience am ñu ko tiital ko conscience bi ni ko rey nga nit tey ñu rey la ay jëw li nga def tey mu daw génn dëkk ba
di taxawalu ba mu mat fukki at ci àll bi muy bindu ñu di ko fay tuuti tuuti muy gor di raxas di bale waaw lu ne mu def ko fukki at ba nga xam ni deram baa ngi taq ci yaxam conscience bi soog a dellu si ni ko jàppal ci yàlla nag te ñibbi mu soog a commencé di ñibbi faf seen safara defe ni mën na fa jàdd bu dee dañuy togg ñu may ko ci bu dee togg ñu teyit mën na fa jaaru mu jaaru fa ndeke borom bi bëgg wax ak moom léegi li araamoon ci yaramam jeex na graisse gi mu lekkoon kër Firawna wowu na borom bi mën na wax ak moom et puis c'est tout waaw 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 mën na wax ak moom mais mu indeeti beneen histoire boo xam ni li yàlla condamné woon poète yi daf ca feeñ mais du tax ñu toppati poète yi parce que yàlla réhabilité na leen ba noppi ci turu yonent bi moo tax kenn toppul waa ji parce que woykat bu fekkee dañu koy inspiré moomul boppam li ñu ko inspiré rek lay wax te dafa am poète yoo xam ne dañu am may parce que dafa am lu leen topp dañu leen di inspiré ñuy bind ñooñu ñooy poète dëgg-dëgg ba ñi ci des ay versificateur rek la waaw su ko defee waaye loolu dafa am poète pire yi dañ leen di inspiré man maa ngi am sama benn xarit boo xam ni dañ koy bind lettre mu commencé jàng lettre bi bu ko dikkalee dafay wëlbati enveloppe bi rek def ci way bi parce que bu ko rëccee dootu ko dabaatal nga xam ni dañ ko inspiré mu bu dee versificateur nag fi lay nekk di seet awzaan yi waaw wazn ba'da wazn bahr ba'da bahr waaw ñooñu ay versificateur la ñu dañuy fatigué waaw dañuy fatigué mais poète du fatigué parce que dañ ko inspiré fa inna cheytaani amir al jinni waaw fa inna cheytaani amir al jinni yadhabu bi fi sha'ri kulla fanni waaw ca imam Hariri waaw moom mu ni ñu wax Moussa ni ko faxlaa na alayk innaka bil wadi al muqaddas waaw bi yàlla yow laata wax ak Moussa ni ko sumil sa dal parce que fi nga ne dafa sell mais kooku du neex suñu mbokk yahudiya yi ndax dañ naan dañu manqué Moussa waaw benn poète bàyyi ba yonent bi dem ci kaw ba ñëw mu ni ko doo moroomu Moussa parce que yéeg nga ba ca kaw te kenn waxu la sumil sa daal te Moussa ci suuf si rek lañ ko wax ni ko faxlaan alay innaka bil wadi al muqaddas waykat bi wax nag ni la da tuuri Moussa nuudi yaxlaa wa ahmadun ala al arshi lam yudam bi xalaani ali erreur la mu wax ko waru ko woon wax mais poète la dañ ko inspiré mu wax ko su ko defee suñu mbokk juif yëpp dugg mais mag ña xam lan la daal di leen arrêté mag ñi bokk ci religion juive arrêté leen di leen du noonu mu mujj indi jàmm ndax xare bu rëy la naroon it mag ñooña dal di indi benn histoire wax ni parce que dàll yi Moussa soloon ci rab bu ñu rey la jógewul ci rab bu ñu rendi seetal loolu te rendi moo dagat waaye rey daganul te deru rab bi rab bu ñu rey la donc dàll yi dafa sobe moo tax ñu ni ko summi ko loolu sax moo dàll li yëf yi moo ko mujj dalal pour wax la ni yonent bi diggante boobu li muy xat yépp lañu ko teg xajul ci nit ba noonu la demee
te gis nga diggante shahada ak xayb dafa am frontière mooy xubuki wa samaa'i daati alxubuk xubuk yi espèce ay trame yu gudd yoo xam ni ñoo teqale le monde visible et le monde invisible scientifiquement la wax scientifiquement waxuma subjectivement mais scientifiquement la wax waaw ay trame la yonent bi gis na ko keneen gis na ko wa samaa'i daatil hubuk waaw yàlla bu liggéeyee dara ba giñ ci c'est que dafa bëgg ñu xam ko kon lu ma ciy gi wa samaa'i daatil hubuk yonent bi gis na ko gis nga benn poète profité ci Abu Tayyib al-Mutanabbi di tagg Sayfu Dawla ni ko gis nga yàlla bala ngaa dem ci asamaanam si foog nga jaar ci xubuk yow nit mën na ñëw ci sa asamaan te du jaar ci xubuk seetal loolu moo di yow yaatane yàlla loolu la wax buur bi pour wax la ni poète yi ñoom danger lañu parce que ku ñemee wax loolu c'est que danger nga di wax sa buur ni ko kuy dem ci yàlla foog nga jaar ci xubuk yi yow nag kuy ñëw ci yow du jaar ci xubuk nangam mais kenn du ko condamné parce que déjà réhabilité nañ leen ba noppi te yàlla moom noonu la mel mais lu yéeme la pour nga ñëw frontière bi teqale adduna bi nga mën a daj ak adduna bi nga mënul daj nga gis ay tram yu nga xam ni da ngay defe ni kii ku ci dugg dee dafa lay lekk te boo ci duggee da nga yëg benn bien-être bu nga xam ni masul am ci àdduna d'ailleurs jàngoro yi ñuy tuddee xam hëm xusn yëpp dootul nekk ci yow waaw bu ko defee yonent bi foofu la jaar mais li ci gën a yéeme moo di escorte bi fi mu mën a yem lay yem mais escorte bi Jibril bi nekk seen chef dana avancé moom mais fi mu war a yem lay yem yonent bi continue parce que dañ koy jàngal falsafa boo xam ni concerné wul malaaka yi te mooy falsafat muqarana waaw tubaab yi sax d'accorduñ ci loolu ndax dañu ni xaw ma nuñ koy waxeeti comparaison n'est pas raison mais chez eux d'accord mais ci kaw asamaan sens bi ñu ko jox bokkul parce que yonent bi itam yàlla fasul yéene mu jëfandikoo xarbaax daf koy guider scientifiquement léegi wan na ko ma zagal basaru wa ma taxa ma zagal basaru wa ma taxa laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra waaw yëf yaa ngi yaay seet nag ndax li nga jàpp dëgër na wala dëgëru yaay seet fi nga jaar ba ñëw fii nga seet li nga jàpp dëgër na wala dëgërul waaw ma zagal basar wa ma taxa laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra kooku yonent bee ko moom dafa am mouvement boo xam ni pas-pas a ko lal pas-pas boobu yëg ko dëgëral ma nga ca kaw asamaan il faut que ñu won ko ko il faut que ñu won ko ko bon biñ ko wone mujj nañ ko won najaayam yi ak bay tëxam yi ak magi caaxaan yi ñoom lañu nekk afaraaytumu laata wal uzza wa manaat athalithata al uxra xam nga ko yàlla yóbbu ba foofu won la réalité yu mel noonu nga gestu gis say nijaay yi ak sa bay tëx yi ak magi caaxaan yi ñu yettal seen bopp yi ay yàlla ci xeer lañ leen yett di leen sukkal ak di leen sujootal automatiquement
choix am na choix am na, c'est fini. yonent bi choisir na ànd ak al ayatul kubra waaw. mais lu yéeme la parce que bi muy